kon lii nag tey dañuy jàng mooy taxiyatun wa taaruf taxiya wa taaruf taxiya buñ ko waxee mooy nuyoo taaruf nag mooy xamante ab waxtaan la wu dox ci diggante ab ustaaz ak ay élève am ndax mu ngi bind al ustaazu at tulaab bu bindoon ustaaz ak taalib dañuy wax ne kenn lay dañuy xam ne kenn benn élève lay waxal waaye nag dafa bind al ustaazu mooy ustaaz bi jàngale ak at tulaabu mooy tulaab mooy étudiant yi kon ab waxtaan la bu dox seen diggante léegi nag kon ustaaz bi commencé ne asalaamaaleykum yàlla na jàmm nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak yërmande étudiant yi tontut ko ne ko wa aleykum salaam yàlla na jàmm nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla mooy yàlla na jàmm nekk ci yow ak yërmande yàlla loolu la ko étudiant yi tontu wala élèves yi ustaaz bi ne ko ne leen kayfa xaalukum naka ngeen def élèves étudiants yi tontu ko ne ko bi xayrin ci jàmm ñu ngi ci jàmm walhamdulillah ñu ngi sant yàlla bi xayrin ñu ngi ci jàmm walhamdulillah ñu ngi sant yàlla ustaaz bi tegal leen ci ne leen am ku mu joxoñ kon ak ustaaz daf ne gis nga affaire yi changé na expression bi changé na sànq da ngaa gis mu ni al ustaazu at tulaab ne waat al ustaazu at tulaab léegi tey dañ al ustaazu at taalib kon kenn lay wax instant yi mu ni ko hal anta ndax yow yaay muhammad hal anta muhammad ndax yow yaay muhammad at taalib élève bi tontu ko wala étudiant bi tontu ko ne ko laa déedéet anna taariqu man maay taariq man taariq laa tudd ma muhammad taariq laa tudd ustaaz bi ne ko kam umruka ñaata at nga am yaa taariqu yow taariq ustaaz bi laaj taariq ne ko ñaata at nga am kam umruka ñaata at nga am yaa taariqu yow taariq taariq tontu ko ne ko umri sama at 24 24 ans la nee na ko maa ngi am 24 ans waaw taariq ne mi jàngalekat bi man kat maa ngi am 24 ans kon ñi ay étudiant lañ waaw ay étudiant lañ ndax nee na ko man maa ngi am 24 ans waaw al ustaaz bi daal koy wax ne ko hal anta ndax yow mutazawwijun da nga am soxna waaw ndax da nga marié ndax yow am nga soxna hal anta mutazawwijun ndax da nga am soxna da nga marié waaw ustaaz moo ko laaj lool taariq tontu ko nee na ko naam waaw mutazawwij kay nee na ko mutazawwijun walhamdulillah naam mutazawwijun walhamdulillah léegi taariq tontu ko ne ko naam waaw mutazawijun waaw am naa soxna de waaw marié naa walhamdulillah maa ngi sant yàlla it maa ngi sant yàlla nee na ko daal am naa soxna maa ngi sant yàlla al ustaazu nee na ko ahlan wa sahlan mooy dalal ak jàmm ahlan wa sahlan dalal ak jàmm taariq tamit ne ko ahlan bika yegsi ak jàmm wala dalal ak jàmm kon loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene woon a jàng tey kon li moom mooy alxiwaar li moom mooy conversation wala discussion waxtaan la rek moom tamit da lay dimbali lool ci boo bëggee wax dara ci sa soxla par exemple ci nu mu gën a gaawee mooy xeeti jàngin bi gën a gaaw pour ci ki nga xam ne dafa bëgg a làkk rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu